dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV beneen yoon ak Annaba TV si seen tutoriel yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def donc comme ni ngeen ko gisee si titre bi rek parfois daf may ñëwal lu bëree bëri nit ñi naan ma ay sama portable day fees day gaaw a fees souvent day fees daal donc ban solution nga ma ci mën a indil ak yu demee noonu donc am naa ñaari solution yoo xamante ne peut-être mën na leen arranger pour li nga xam ne mooy gaaw a feesal seen portable donc ñaar yëpp si WhatsApp la jógee benn bi si njëkk benn bi nit ñi mun na am dañ koy bàyyi xel mais beneen bi nit ñi duñ ko bàyyi xel alors que ne lu am doole la tamit day jël espace man ba ma ko xamee sax man mii di wax ak yéen yàggul yàgg yi donc automatiquement ñu dem benn bu njëkk bi moom mooy fichier boo duggee si mes fichier ak boo am rek logiciel boo am boo xamante ne da lay dugal si mes fichier rek mën nga ko utiliser donc boo duggee si mes fichier nga seet fichier WhatsApp fichier bi ñu tuddee WhatsApp donc ça dépend man GB WhatsApp laa utiliser moo tax fichier bu ñu tuddee WhatsApp par exemple donc fichier bi nii lay tudd donc WhatsApp donc nañ ko seet am naa WhatsApp donc fichier baa ngi nii donc boo dugg ci biir donc boo duggee ci biir da ngay seet database donc mu ngi nii boobu ngay ñëw seet donc fichier yii nii yëpp moom ay fichier sauvegarde la donc fichier yoo xamante ne dafay jël ay espace yu xaw a diis comme ni ngeen ko gisee 2,40 méga 1 virgule nangam méga nangam donc WhatsApp bi sax du ma si utiliser lu bëri moo tax bi jëlu lu bëri mais beneen WhatsApp naa leen woon méga yi nga xam ne yooyu lay jël donc fichier sauvegarde la yoo xamante ne moom moo lay permettre nga mën a amaat restauration donc day jël espace bu bëri su fekkente ne instant bi dafa go sauvegarde dafa go restauration dafa go dara donc mën nga ko supprimer pour l'instant ba baa ngay soxla def kii donc dalay may espace donc boo ko supprimer di nga am espace boo xamante ne dina ñëwaat donc supprimer naa ko ñu xool sax sama beneen WhatsApp ngeen gën a comprendre donc voilà ma seetaat beneen fichier WhatsApp bi donc yow mun na am sa portable benn WhatsApp rek nga am yow seetal bi nga yor rek donc par exemple ñu xool gis nga fichier WhatsApp bi fichier bi benn sauvegarde kese moo fi nekk depuis 15 avril donc 260 mégas donc saa bi su ma neexee mun naa ko supprimer donc gis nga sauvegarde boobu noonu dafay jël mémoire day jël espace ci biir mémoire bi donc bàyyi leen ko xel donc ñaareel ba tamit ba tey ci WhatsApp bi bii la nit ñi dul bàyyi xel souvent donc ma tijji ko voilà donc ñaareel ba comme ni ngeen ko xoolee ni ngeen ko gisee nii donc WhatsApp baa ngi nii da ngeen jàpp ne message yi wàcc rek moom mooy indi message yi wàcc kese moom mooy feesal portable wala yu demee noonu non nit ñu bëri duñ ko bàyyi xel mais appel yi nga xam ne ñu koy def par exemple appel yi dafay jël espace bu am doole démb rek laa ko bàyyi xel te dëgg la appel yooyu noonu dafay jël espace donc ñu xool par exemple ma ubbi benn appel xool leen fii nii appel bi rek déjà am na 268 mégas yoo xamante ne jël na ko ci espace portable wala appel yi par exemple appel bi jël na 46 virgule nangam mégas xoolal ba tey donc appel bi jël na 167 virgule nangam mégas donc bépp appel boo def rek ci WhatsApp donc dafay jël ay mégas donc day jël espace ci portable bi donc ça dépasse ci appel bi ci yàggaay beeg yu demee noonu ça dépend tamit ci nombre de personnes yi nga xam ne ñoom ngay wuy donc ñu bàyyi xel yooyu noonu yëpp dafay jël li nga xam ne moom mooy espace te soo bëggee sa espace wàññeeku nga supprimer yooyu noonu yëpp day tax sa espace wàññeeku donc lii benn test la boo xamante ne tey laa ko doon seetantal ko gis ko ne day baax loolu ma publier ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Annaba TV ba beneen yoon ci beneen tutoriel incha allah.